boo ñëwaatee ci xasidaam gii di Mafatihul Bichri danga ko ciy fekk. Mafatihul Bichri képp koo xam ne sonn nga benn coono rek benn coono ngir Mafatihul Bichri Sëriñ Tuubaa nee na da nga texe ak nag alaxir ngeen jëm te dootoo gis lu la naqari ci àdduna dootoo ko gis alaxir ngeen jëm te it yàlla suñu borom dana la jéggal mboolem say bàkkaar ba da ngay mujj mel ni ku musta am bàkkaar te yàlla suñu borom dana jéggal sa waajur wu góor dana jéggal sa waajur wu jigéen ci barkeb Mafatihul Bichri moo tax mu wax ni wa an yaxaba li kulli man ihtina bihi sahadata daarini maha kifayata amayhima wa an yaxfira li jaamihihi maxfiratan tajhaluhu kaman lam yusn qat wa an yaxfira li walidayhi nee na yëmu ci loola sax waaye nee na kiy jàng Mafatihul Bichri mi ngi ñaanal ak njéggal jullit ñi gëm yàlla tey góor ak jullit ñi gëm yàlla tey jigéen nee na yaa ngi leen di ñaanal ak njéggal ci àdduna ak alaxira moo tax mu ni walil muminina wal muminati wal muslimina wal muslimati amin ya rabbal alamin amin ya rabbal alamin Mafatihul Bichri Sëriñ Tuubaa nee na woon képp ko xëy jàng ko ci bis benn yoon seet nga ci ay bàkkaar ne léerub yonente seete ci ay bàkkaar Mafatihul Bichri képp ku koy jàng da ngay fees dell ak ngërëmal yàlla te mboolem bunti yàlla yëpp suñ borom dala koy ubbil ci barkeb xasida gi waftax lii abwaabal xayraati amutul benn buntu bu yiw boo xam ne yàlla dana ko tëj ci barkeb Mafatihul Bichri Mafatihul Bichri ku koy jàng da ngay am barke barakatan tashiduni ubbaka wa hubba rasulika wa hubba kulli maxtartali mboolem lu yàlla bëgg it day wàññeeku bëgg la yow miy jàng Mafatihul Bichri noonu la rasulullahi di bëggee noonu la mboolem gaay yàlla yëpp di soppee ci barke bu Mafatihul Bichri Mafatihul Bichri ku koy jàng day dem ba sa xol dootu amati benn ayib day fóot nit ba mu set wicc ni saabu di setale yére nu ko raw la Mafatihul Bichri di setale nit ci ay ayib ak i bàkkaar ak i ñawtif ak jikko ju ñaaw moo tax Sëñ Tuubaa di wax naan wam nax bi jaahil asimi xalbi min al huyubi wax mini an zalbi Mafatihul Bichri képp ku koy jàng dootoo gis ci àdduna lu la neex wal takfini kifayatan tasiru min xamli xafin kullama yaduru lépp luy lore balaa jógati jëm ci yow yàlla dox sa diggante moom Mafatihul Bichri day setal pas-pas maanaam ku bëgg a am pas-pas bu set pas-pas bu wér pas-pas bu sell del jàng Mafatihul Bichri wajal xaqaidi bi jaahihil asim xaalisatan waskur bihi hësan nasim képp ku bëgg a am pas-pas bu sell daal bu mucc ayib Sëriñ Tuubaa nee na del jàng Mafatihul Bichri Mafatihul Bichri képp ku bëgg a am sellu xol bu set xol bu leer xol bu mucc ayib del jàng Mafatihul Bichri day fóot ab xol di ko leeral Mafatihul Bichri day leeral ab dënn day leeral ab xol Mafatihul Bichri jàng ko day tax a bokk ci nit ñu baax ñi saalihaane yi te boo ko baywul man ngaa dem ba mboolem saalihaane yi yëpp garaat yu ñu amoon sunu borom mën na la ko may ci barkeb Mafatihul Bichri day yóbbu ab jaam bam àgg foofu Mafatihul Bichri day texeel nit day texeel doomu aadama te dana may doomu aadama it loo xam ni mboolem gaa yu baax ya jiitu woon sax dañ koy xemmeem ci sa jëmm ji kenn ku nekk ñoom naan
aka neexoon lii diw am ma am ko te fekk loola mafatihul bisri moo koy may nit wa alihi wa sahbihi wa abliya fawsan bihi yaxbituni man xabliya mafatihul bisri day tax a am ngërëmal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam day tax yonente bi di bég ci yow képp ku koy jàng day mujj leeru yonente bi alayhi salaatu wasalaam moom la ñuy sotti ci sa jëmm mafatihul bisri day gindi nit day maanaam day teg nit ci aw yoon maanaam boo bëggee jaar ci siraatal mustaqim rek taxul ak mafatihul bisri wal tahdina bika siraatal mustaqim léegi nga doon nit ku set ku sell jaar ci aw yoon mafatihul bisri day fegal nit ki ci ak réer maanaam foo fekk ku koy jàng rek ñaare day dañ ci ak réer loolu mu naan wal taxina dalala wal idlala waaye nag waxut lana maharrid al alala mafatihul bisri day aar nit ci mboolem yeddaanga yi mboolem loo xam ne boo ko defee am ca yeddaanga wala am ca gàcc kii jàng mafatihul bisri yàlla day dox diggante mag loola moo tax sëñ Tuubaa wax ni yàllaahu yaa baarihu salli bi salaam ala allati asamtani min al malaam mafatihul bisri day dolli ay xéewal maanaam ki koy jàng ay xéewalam day dolleeku ci saahir ak ci baatin même fi boo doon tout tànk nii wala élève buy jàng nii ñaari koo ci gis mu takkoog mafatihul bisri rek day am xam-xam mafatihul bisri day maye xam-xam maanaam fi mu toll nii booy jàng pour nga am xam-xam takkoog moom maanaam mu gën a gaaw ci lépp luy maye xel mu neex wala kiis wala lu mën a doon mafatihul bisri moo ci gën a gaaw moom fi mu toll ku takkoog moom faaw nga doon borom xam-xam moo tax nga koo gis ñun la borom xam-xam la boo gëstoo ay mbiram dëgg mi ngi jàng mafatihul bisri mafatihul bisri day soril nit ci nax-naxi adduna ala mustahsihil kabar lépp loo xam ne ay coono lay jur mbaa mu di ko indi ki takku xasida gi day dem ba suñu borom dox digganteem ak loola mafatihul bisri day jàppandal lu jafe mafatihul bisri képp ku koy jàng yàlla da lay bëgg rasulullahi da lay bëgg gaa yu baax yëpp dañ lay bëgg waaye même waa adduna fi mu toll nii foo fekk ñaare kuy jàng bisri dëgg soo ko ne jàkk da ngay am ci moom ak cofeel te doo xam lu ko waral sax waaye leeru xasida gi mooy ñod di xoli nit ñi ñu jublu la te duñ xam lu ko waral te loolu xasida gi moo ko def ci nit naka noonu it ku mën a doon rek bu sab am néewee soo ko farale di ko jàng dëgg bu la wuyoo da ngay bare le bisri ku koy jàng loo yor day yokk xam-xam bi day yokk kër gi day yokk